salaamaaleykum wa rahmatulah mbokk yi ñu ngi leen di nuyu ñuy seetaan ci As-Samadiyya TV ñu ngi leen di ziyaara bu baax di leen ndokkeel man nag maa ngi tudd Abdoul Ahad Bousso Maram di doomi sëñ Dame Bousso sëñ Massamba Kanni yéen a ngi fii ci daayira Ashabul Jannati ci waañ wi di waañ woo xam ni waañ wu am solo la ndax tey jii di talaata xam ngeen ne màggal gi des na ñaari fan waaye bu ngeen ko seetloo gis ngeen ne liggéey bi daal nay tàmbali ndax bisub tey jii xëy nañ teertoo gan ñi lu toll ci juróom benn fukki mbana muy añ bu njëkk bi nga xam ne moom lañ leen taalal ndax daayira yi duñ accéndoo ginnaaw duñu accéndoo dañuy njëkk a taal juróom benn fukk bu ko defee ñi njëkk a agsi ñu di leen jox bu noppee ñu taalaat loolu mooy liggéey bi nga xam ne tàmbali nañ ko ci talaata ji noonu lañ ko wéyalee ci àllarba ji di ko wéyalee noonu it ci alxames bi defe ko noonu it ci àjjuma ji ba ci gaaw bi nga xam ne fekk na ñëpp ñibbi ñun nag ñu door a wëlbatikuwaat jëmaat Tuubaa mu doon liggéey boo xam ne nag ay coono yu bari la waaye coono yu bànneex la ndax liggéey boo xam ne Poroxaan ku xam ni mu mel ak climat bi ni muy tàngee ni muy xatee ak waañ wi ñu nekk xam nga lu mat juróom benn fukki mbana léeg-léeg nga taal téeméeri mbana loolu nga ne ci biir mbana yi di yëkkati di teg di jeqor bi di wëlbateeka yooyu loolu lu metti la waaye da ni ngay gisee soxna yi ñoom coono yooyu duñ ko yëg tàngoor woowu duñ ko yëg lépp coono yi bànneex la ci ñoom ndax dañ koy barkeeloo ca coono yi soxna jaara yi nga xam ne dajoon na ko fii ci Poroxaan te loolay doonoon coono yi bànneex ndax mooy li ko may suñ borom wàccee ci moom xéewal gu rëy gi nga xam ne wàcce na ko ci suñ biir muy Cheikhuna Ahmadul Xadim suñu yaakaar yi tey bu ëllëgee na ko Cheikh Sidiya Baba waxee acheikhu ni'matun awlaha hazil xalaiqa kullaha mawlaha Sëñ Tuubaa xéewal la goo xam ne yàlla da ko wàcc ci kaw suuf yërmande la ci mbindeef yi koo xam ne yàlla da ko wàcc ci kaw suuf Sëñ Tuubaa xujja la aw lay la diggante sunu borom subhanahu wa taala ak mbindeef yi yowmal xiyaam kenn du am sañ-sañub ne jotuma woon wala dégguma woon wala gisuma woon yërmande yàlla ndax Sëñ Tuubaa daj na kàpp yërmandeem ji ci suñ biir ki nga xam ne nag moo liggéey lu toll noonu ba tax suñ borom wàcce ko ci suñ biir te mënoon a wàcc Makka mbaa mënoon a wàcc ca Chinois mbaa mënoon a wàcc ca Inde wala feneen waaye soxna Jaara mi liggéey lu tax suñ borom wàcce ko fii kooku ñëpp a ko amee njukkal moo tax bu ñu ñëwee ci ab dëkkam lu ñu fi sonn duñ ko yëg te itam duñ fi ñëwit nag di wut benn cër ngir jéem a doon kenn maanaam buñ fi ñëwee dañuy def suñ bopp zéro nga xam ne duñ kenn amuñu jenn daraja lu nuru ab judd wala ay sant ak yooyu sax da nga koy jël teg ko nële di liggéeyal soxna Jaara futti ko ba nit ñi delloo barkeeloo ko ci coono yooyu moo tax coono yi ngeen di gis nit ñi di ko daj duñ ko yëg loolu nag dafay laaj ab organisation boo xam ne da tuddul mën a ñàkk moo tax ni ngeen gisee soxna yi ñoom liggéey bu am solo la ñuy def dañuy togg am ñoo xam ne togg rek la ñuy def am na ñoo xam ne ñoom dañuy dem ci lu jëm ci raxas ndab yi nga xam ne bool bu tax ñooy dem raxas ko teg am ñoo xam ne lépp lu jëm ci yëkkati mbana yi teg ko ci oto yi wër séddale ko ci kër yu mag yi ñoom ñooy féetewoo loolu am na équipe boo xam ne lu jëm ci séddale la ñuy def ñoom nga xam ne ca kër ya ñoom dañuy bu añuy ñëwee ñoom ñoo koy jël tas ko foofa séddale ko fexe ba ñëpp jot yi am na équipe boo xam ne ñoom lii seen liggéey Sëñ Hamidou Mbacké mooy jël mbana yi kër yi nga xam ne dañoo génn dal yu mag yi te aju ci daayira bi itam ñu sëf mbana yi yóbbu leen ko ci seen kër loolu wàññi nañ ci rek lu ëpp fanweeri kër yoo xam ne ci daayira Ashabul Jannati la aju te dañoo jënd seen i kër ñoom ne ci biir dëkk bi di fa màggale ñu di leen fa fekk di leen yóbbul xéewal ci boo xam ne soxla nañ ko kon loolu liggéey la bu rëy boo xam ne moom la ñuy liggéey fii ci daayira Ashabul Jannati bi muy liggéey boo xam ne yéene nañ ko ñëpp ndax bokk ci yomb na Cheikh Abdoul Ahad Mbacké diggee woon na ko ba mu koy diggee itam man mii di wax sama waajur moo jiite woon daayira bi di Sëñ Dame Bousso imam ne woon imam ci jumaay Tuubaa ji bi mu ñëwee Cheikh Abdoul Ahad moo leen tànnal turu Ashabul Jannati te Cheikh Abdoul Ahad tànn ko ci xalaatu boppam waaye alxuraan la ci diisoon ndax dafa ubbi kaamilub alxuraan ne leen ma seetal leen aw tur bi mu ubbee kaamilub alxuraan yam ci ulaa'ika ashabul jannati hum fiihaa xaaliduuna mu tëdd daayira bi Ashabul Jannati ba noppi ne ku ci bokk nga ci waa aljanna moom Sëñ Abdoul Ahad daal di yëkkati ñaari junneem ne xaaral ma teg sax ndax ma bokk ci waa aljanna ba ci fii may wax ak yow ñaari junneem yooyu dañ ko koy tegal at mu jot am na koo xam ne day tegal Cheikh Abdoul Ahad ci daayira bi loolu nag di lu yéeme am na at moo xam ne biñ dajalee addee dem yóbbul ko fàtte bind ci enveloppe biñ def addee Ashabul Jannati keroog dafa laaj Sëñ Modou Mamoun Niang big daan ne ko jox ma big mu jox ko mu bind ko ci Ashabul Jannati hum fiihaa xaaliduuna daal di wax Sëñ Dame Bousso ne ko Sëñ Dame dee leen ko ci bind ndax yéenay waa aljanna loolu nag yaakaar naa ne yéene nañ ko ñëpp moo tax tàllal nañ suñ loxo ñëpp ci liggéey Ashabul Jannati bi koo xam ne togg nga man ñëwal soxla nañ ko koo xam ne raxas nga man soxla nañ ko koo xam ne séddale nga man soxla nañ ko koo xam ne mënoo ci yenn nit te yor sa weccet woo xam ne da nga ko bëgg a def ci liggéey soxna Jaara ji andi ko waañu nii nga leen di gisee fii day tàng metti
boo amee sa glace andil leen boo amee sa soow mu sedd sax ci bis bi wala sa boisson mu sedd andil leen ko ñu barkeeloo ko xéewloo ko loolu dina la dimbale ci tiyaaba ji ñuy liggéey nga amaale ci ndax aw yiw moom ku xam ni mu toll surtout joxe aw ñam ci ni ko alquran waxe wa yut'imuna ta'ama ala hubbihi miskinan wa yatiman wa asiran innama nut'imukum li wajhillahi la nuridu minkum jazaan wala shukura loolu ku xam tiyaaba ji ci nekk rawatina fii ci Porokhane boo ca amee dara doo ko xeeb da nga ko indi def ko ci ñoom ngir jëmmi Sëñ Tuubaa ak Soxna Jaara kon liggéey bi mi ngi nii di liggéey Ashabul Jannati daayira yi ñi ngi tàmbalee wàcc si tey jii taalal nañ leen lu toll ci juróom benn fukki mbana du ci yem ndax ab tàmbali rek la ci bis bi reer baa ngi ñëw suba it noonu gannaaw suba noonu ajjuma noonu ba samedi noonu lañ koy wéyale incha allahu taala laaj na koom mu bari ndax buñ évaluer at mu jot liñ ciy ñàkk fii dana mat ñaar fukki millions mbaa mu ëpp da koy ëpp sax maanaam ñaar fukki millions yi mooy li nga xam ne rek moom mën nañ koo am ci daayira yi waaye bari na dépense supplémentaire yoo xam ne ak imprévu yoo xam ne mënoo koo xam yooyu da ngay dem ba ci biir mu dab la yooyu nag dafay yu bari yoo xam ne buñ ko boolee day ëpp ñaar fukki millions di wéy ci liggéey bi xam nga ne loolu te boo xoolee daayira yi li ñuy teg weesuwut juróom benn téeméer ñi ëpp ci ñoom ñenn nat ay benn ñoo ciy teg lu mat junni loolu nag xam nga ci mbooloo mu toll nii moo xam ne ñeenti téeméeri daayira yi tuutee ko manqué te ñeenti téeméeri daayira yi am na ci daayira yu bootaat lu mat ñaar fukki daayira ci seen biir am ñu boot lu mat fukki daayira ci seen biir am ñu boot lu mat juróomi daayira ci seen biir loolu xam ngeen ne laaj na koom mu baree bare waaye nag fii moom Sëñ Tuubaa moom xéewal yi waaw Sëñ Tuubaa moom bernde maanaam ceeb bi rek ay millions la maanaam ceeb ak diw dong nga xam ne nag ñëwagul dara ñëwagul ceeb ak diw dong ay millions la maanaam ceeb dong ëpp na ñaari millions moom liñ ci jënd ci ceeb saako ceeb yi ngay gis rek ëpp na ñaari millions nag yi doog a ñëw ndugg mi doog a ñëw bâche yi doog a ñëw yeneen ak yeneen yi ci des doog a ñëw waaye loolu lépp rek mooy li ma la wax day delluwaat ci mbirum sëñ bi Sëñ Tuubaa moom xéewal yi def ko ci suñuy poos buñ ko soxlaa ci bisub way juróom bi xam nga ne loolu dañ koy joxe te duñ ci ànd ak xel ak xalaat moo tax nit ñi seen alal sax ñoom jéemu ñëw lijjanti ndax dugg na fii wala génn na fee ñoom la fait que Sëñ Abdou Lahad wax li mu wax ci daayira bi rek da leen a jaral ñoom dañuy yëkkat seen alal def ko te duñ xalaat waaye nag ku gisal sa bopp lii di fi am wax dëgg yàlla da nga xam ne loo ci joxe woon it defal nañ la ko ci ndax dafay doon loo xam ne ci organisation bi ni nga ko waxee ziar yi dañ ciy joxe ay addiye la xalif général des mourides Serigne Mountakha yàlla na fi yàgg lool Mbàkke te ànd ak wér addiye ku fi mën a nekkal Sëñ Tuubaa dañuy yëkkati ci daayira bi addiye di la ko andil te Sëñ Abdou Lahad ba léegi buñ ci noppee it xam nga lu mel ne daaray kaamil ñaar fukk juróom-ñett yi jàng alxuraan dañuy yëkkati addiye yóbbu fa moo xam ji Touba la wala ji Njaareem wala fii ku mel ne itam soxna moom Sëñ Tuubaa baax baay nga xam ne Sëñ Abdou Lahad moo ko boole woon ak daayira bi mu daan yëkkati ay addiye di indi ci daayira bi moom itam danañ yëkkati ci addiye ji yóbbul ko buñ noppee nag doog a ñëw fii doog a jublu ci bernde bi ku fi nekkal Serigne Bassirou it danañ yëkkati ci addiye andil la ko ndax Sëñ Saliou Mbacké dafa waxoon ne daayira bi da ngeen xam ne ku ñëw Porokhane yéen a ko war a teral te ku xam Porokhane xam ne kilifteefu njabootuk Serigne Bassirou la kon du mën a ñàkk daayira bi moo waroon sax di def ay bernde di ko fa yóbbu waaye ginnaaw doole ji matewu ko faaw ñu jël ab barkeelu yóbbul ko ki fi nekkal Cheikh Mouhamadoul Bassirou ngir barkeeloo ko ci liggéey Porokhane bi ak liggéey bi nga xam ne moom lay def ci daara yi Soxna Jaara yi yooyu yëpp nag xoolal sëñ Mourtada café gu bari lii ma lay wax ni boo jëloon sa juróom benn téeméer ba cee def lii ma la wax du sotti waaye boole giñ koy boole moo tax ñu mën cee def lii lépp nga xam ne fu ci nekk rek jàppal ne sab dërëm dugg na fa mbaa saw ñaar fukk dugg na fa te boo beroon sa juróom benn téeméer dem di ko defal sa bopp boo siyaaree sëñ mun xool luyee ay plat te yooyu yëpp da nga ciy gis yoo xam ne bu màggal gi jàllee yu ci bari day manqué waat nga xam ne bu manqué ñun ñoo koy fayaat encore maanaam ñun luyaas donc liñ ciy daj luyaas matériel mbana palaat bâche ak yooyu loolu rek ay millions la gis nga kër ga nga jógee gis nga bâche yu rëy ya fa am ak ya ci aju loolu rek xaalis bu bëree bëri la ay matelas ay basang loolu lépp dañ koy luyee mbana yi ngay gis lépp lu ñuy luyee la di ko fay te bu ci manqué ñun ñoo koy fayaat waaye loolu lépp rek ñu ngi ciy santaat Serigne Touba bu baax moom mi nga xam ne defal nañu tawféex yi liggéeyloo ñu ndax sëñ bi moom mën nga ko bëgg a liggéeyal te doo ko man bu la liggéeyloowut waaye ñun moom xam nañ ne sëñ bi liggéeyloo nañu te it nag ñi ngi koy def ci anam goo xam ne rafet nañ ci njortu te itam addiyee Sëñ Tuubaa dong lañ ci jublu nag maanaam wutuñu ci tiyaaba wutuñu ci xéewal guñ ñuy fay ëllëg ak yooyu yëpp ñun suñu yoon néew ci ñun dañuy jëf rek buñ noppee jox sëñ bi addiyee waaw buñ ko joxee addiyee ba noppi noppi nañ ci yowmal xiyaam lu xew baax na suñ borom moom mënatut a weesoog ñun jox ñu lu ëpp Sëñ Tuubaa Mbàkke mu baax mii kooku suñ borom mënatu koo weesoog ñun jox nañu ko ba noppi léegi nag moom ñun ñoo ci des waaw war la wut ak ñun dara waaye nag wàccoon ak ñun war la wut ak ñun dara ndax moo ñu moom sàkk ñu waaye nag gën naa wàccoog ñun bi mu ñu baaxee Sëñ Tuubaa mu baax mii sëñ bi itam ñëw def lim def jëf lim jëf dugal ñu ci yërmandeem ji boole ñu ci boppam ba noppi liggéeyloo ñu moom itam war la wut ak ñun dara waaye nag gën naa wàccoog ñun
kon nag ñun ñoo ci des moo tax ñun li ñuy jëfit duñ ci xaar tiyaaba duñ ci xaar suñ borom fay ñu duñ ci xaar sax payuk sëñ bi xam nga lu ñuy defa mooy na neex sëñ bi rek ñu yëg ko buñ yëgee ne neex na sëñ bi loolu doy nañu tiyaaba doy nañu aljanna doy nañu yaakaar doy nañu lépp moo tax soxlawuñ ci lenn liggéeyal Sëñ Tuubaa daal la ñuy def ci suñ alal ci suñ ñaq ci suñ doole buñ ca noppee noppi nañ ca moom buñ ca amee ngërëmul sëñ bi baax na buñ ko ci amutit ñun suñ xol sedd na ci ndax liñ bëggoon mooy liggéeyal Sëñ Tuubaa te mën nañ koo def te def nañ ko sëñ Mourtala loolu mooy liggéey bi nga xam ne moo am fii ci daayira ashabul jannati hum fiihaa xaalidoon ñu ngi lay sant bu baax di sant bu baax itam sëñ Abdou Samad moom sëriñ Souhaïbou liggéey bi ab liggéeyama moom waajuram mu jigéen soxna moom mi daa bokk ci ñi sos daayira bi mooy soxna moom mi Souhaïbou bokk itam ci ñi ci ëpp doole ci daayira bi kon moom liggéey bi ab liggéeyama bañ tàmbalee liggéey bi ba léegi da koo ànd ak ñun jël télé bi joxe te itam lu xew ci mbokk gi noonu lay def maanaam lépp lu xew ci yoonu murid sëñ Abdou lay jël télé bi ne mi ngi noonu maanaam la ngay dem ca beneen télé ñu di la ci fayee ko ay fanweeri junni ñeen fukki junni moom boo ñëwee da lay jox télé bi gratuitement ngay def lu la neex di wax lu la neex te moom yoonam du ci nekk ndax moom da koy wax nee na télé bi télé bi Sëriñ Tuubaa la liggéeyab Sëriñ Tuubaa liggéeyal sëñ mag bi moo ko tax a jóg loolu nag mi ngi koy jëf di ko jëmmal ci ay jëfam ak fi ñuy gis télé bi ku nekk ci ñun bu sa maanaam ñi nga xam ne ñëpp seen kër day am ay xew te xew yooyee laale ak mbirum sëñ mag bi yëg nga ne sëñ Abdou Samad moom télé bi def na ko télé bi Sëñ Tuubaa loolu ñun ñëpp xam nañ ko amu ci kenn koo xam ne di nga am sam xew mooy dundalal sa maam ci lu mu seqoon ak sëñ bi ba nga ñëw ci télé ba sëñ Samad ne la da ngay fay lii wala laa loo fa soxla dana ko jël jox la ko muy spot publicitaire muy ay plateau muy direct muy lépp te loolu bu ñu ko doon fay xaalis bu bëree bëri la noonu la ko def ci daayira ashabul jannati bi waaye nag laa xar wa ndax moom maamam li ko fi indi woon mooy jariñ bindeef yi liyal manaafi'u bila akdaari fii daari tii am nan wa tilka daari la wax ca minanul baaxil xadim waynu kulla muslimin wa muslima kooku nag ku muy samaam boo dee jëriñ mbindeef yi mbuuma dellu ca booy ga rek mbuum moo dellu ca mbooy ga waaye lenn lu kéemtaane amu ci kon ñu ngi koy sant di ko gërëm te di ko ñaanal sama borom dolli ko kattan dolli ko ak wér dolli ko ak man te sëñ bi gën koo liggéeyloo moom itam te may ko xéewal yum ko liggéeyale ci barkeb Seexul Ahmadul Xadim sunu yaakaari tey ak bu ëllëgee ñu ngi lay sant bu baax sëñ Mourtada di sant mboolem équipe bu As-Samadiyya yëpp ca kaw ba ca suuf yéen ñëpp techniciens yi yéen ñëpp ñu ngi leen di gërëm di leen sant lii daal mooy jataay bu njëkk bi nga xam ne tàmbalee nañ ko ak yéen ci liggéey Ashabul Jannati hum fiihaa xaalidoon jërëjëf